allah sëriñ bi bàddil na ko nag. waaw barki maam Cheikh. sëriñ bi bàddil na ko sa digganteeg Bamba Tall bëgg naa ci ñëwaat ndax gis naa hommage bi nga ko defal et tout lan moo nekkoon seen diggante. maam Xaadim moom saa borom def na ko lu mu ko def ba noppi. amaana kenn du ko nattable sax si xarnu bi maanaam. waaw ngir maam tey ji moom nekkam fii nii sax si axlu duniyaa bi ñun fekkuñu fi. waaw mën naa ne sax ñun lu bëreem lu mu bay maanaam si wàllum jaamu yàlla geeg wàllum sëriñ bi. ñun dara fekkee woon ko si ndax tamit ñoo woon si leneen ak leneen. maanaam mën nañ ne sax jamono ba mu génnee àdduna si jamono boobu lañ bëgg zikar lañ commencé dund wàllum zikrullah. barki borom Touba mais amaana waaw comme ni ko ñëpp bokkoo bëgg rek man mën naa ne sax foofu la jóge ngir maam dañoo ñëw fekk fi ñi mu doon àndal. ku ci mel ni ay xalipatala ay sang jiili ak ñeneen ñi nga xam ñooy wàllum parcelle wala feneen. waaw mais ñaari jëmm yooyu lañ ci gënoon ràññee muy xalipatala ak sang jiili. waaw ngir maanaam comme émission bee passé ba ma la koy wax rek naan lan am na émission boo leen invité woon. si jamono ba mu làqoo ba gars yi di ko amaasal noonu. xalipatala fu muy waxee si moom noonu bay tur xewal. man foofu la ma affaire de sikar commencé dugg. waaw mooy ba xalil di daaj noonu. naaru yaa penn ndaw lay dëkk tey ji yaa fi gën cerno baabu laaxi borom daaro man nangoo ma war moo gën ci man ngir Babakar moo njëkka nangul xayrul anbiyaaxi Mbàkke suma daan bañit man nangu naa ngir cerno baabu laaxi ñëw nañ fi yow maanaam lu mu noonu sàbbal noonu. moo ma duggoon bu wér te fekk boobu maa ngi si musique bi. ma naan waaw lii neex na de lii te ma xaa këru jëm ko jàpp xam nga mën nga koo sikaraat. sikar ko dugal ko xam nga gars yi comme mooy ki daan vidéo Bamba Tall noonu aboo. tam dëkk parcelle. gis vidéo bi na ma yow da ngaa war a bàyyi way bi dugg si sikar bi. ndax am nga baat bi ko waa boo góorgóorloo tuuti da ngay dem. si noonu la tàmbalee fekk avant loolu sax ma xalil xamante woon nañ ndax moom. Kamasaar la dëkk Kamasaar laa dëkk. si noonu la tàmbalee ma commencé bëgg zikar léegi ni may doxee noonu di royaale ci maam Xaadim Tall di roy ci xalipatala moom moo yàgg doon sama idole si lépp. war na sëñ Fallou. waaw kon ñun mën nañ ne Xaadim ñun noonu lañ ko xamee rek comme ni ko gars yi xamee nii. te mosuñoo gisante mosuñoo fekkante cant ndax boobu dundagun ko waaw. waaw noonu la demee ba. ndeysaan macha allah ma gis aussi dundin wi ndaxte boo gisee Bamba Tall daanaka ni mu daan dundee dafa mel ni yéen it xaw ngeen cee méngoo ni ngeen di dundee des fois gis la ak sa waa bon je dirais pas sa waa alaya bi wala waa tim bi wala sa waa groupe ni ngeen di doxalee fi ngeen di toog teg seeni mbir ndeysaan maanaam dëdd lu bari wan ginnaaw lu baree bari tey xale ngeen dafa góoleel fenn ngeen daal di jël li ci seen kanam lépp jaayante ko seen diggante ak seen borom jubluwaay woowu des fois loolu yéeme na de. ndax xale bu demagul fenn daal di jël àddunaam gépp ndeysaan jëndee ko yàlla suñu borom. waaw foofu moom point bu muy duggee mooy maanaam tey jii comme mbirum Baay Faal nii doon na loo xamante ne maanaam yow booy dugg kumpa moo la siy dugal li lay dugal sax maanaam zaahiratan lay doon. doo dee sax xam comme man tey ji maanaam zikar si moo ma neexoon rek gars yi nu ñu koy sàbbaalee noonu. ak maam Xaadim lu mu làkku ndax boobu booy xool même jamono boobu maa ngi si zaahir si de. mais booy xool ba mu làkkoo ñi ko esati. presque ñu dundul Baay Faal sax dañ ko esati. dëgg la may xool naan waa kii kan la kii moom gaan gars yi ñu ngi koy dugal kii moom kan la war a doon te Baay Faal la. ma xool turam gis gars yi di bind turam Bamba Tall yàlla na la yàlla yërëm xam nga. ma sab lu dugg YouTube quoi tapé tur bi. xaw a teewlu ay candam tuuti. ma ne est-ce que kii kay lii moo tax gars yi di ko dugal kii yéeme na de. si noonu yàggul dara def naa une semaine lañu si invité gars yi. ma teewluwaat loolu duggaat ma xam ne kon heure bi am na luy commencé changé quoi si man taxaw ma. xam nga si noonu ba niñ ci tàbbee bu wér a wér mais moom daa doon koo xamante ni kenn xamul daal lu mu doon maanaam su may xool man tey ji comme ça nunguloo laa ko mën a jugé ngir maanaam moom dafa ñëw xamal waa àdduna dem moom tamit dafa ñëw xamal waa àdduna dem moo waral ñun ñi ñëpp suñu soppeeku sax mën naa ne si waaw jaar na si jëmmam bu wér a wér ndax dogoon teg demam gi ñun duñu mel nii tey waaw war na sëñ Fallou Mbacke ndeysaan kon gis nga kon Bamba Tall kon xëy na defar na ginnaaw mën naa ne tey jii comme gars yi liñ doon wax sax si interview yi passé jamono mooy kii yoom ñaanam yi passé seen interview bi liñ naan maanaam ñi ko xam sax ak ñi fekkee jamonoom
mën nañ wax si moom ñi ko fekkeewul sax mën nañ wax si moom ngir ma ay mbiram sóoluwul daal waaw barki sëñ Fallou ba nii nii ba waaw ba mu demee ba tey ay mbiram naaj ba tey mu ngi feeñ moo waral ñun ba tey fu ñu toll dañuy bëgg di ko xam rendre hommage même bu dul single waaw di sax suñu biir daal barki sëñ Touba wala ñu taxaw si cant gi jëmmal loolu noonu moo waral nga gis yenn saa yi nit ko taxaw sax daaj eeram waaw yooyu yëpp ndeysaan amour sax lay doon nii ak moom lu mu jëf loo xamante ni tey ji booy na si nopp gaay ba pare ku dégg ay cantam xam ne lii njarum nopp la parce que maam jaara buso bu dee dëgg rek a neex yàlla ku déglu ay cantam lu mu mën a doon muy ceenaas muy cant comme bongo yu mu noonu def da ngay teew la xam ne kii ni am na mayu yàlla dëgg-dëgg ak sëriñ bi dëgg la parce que maam Seera Faal ñëwal ma tuuti ci ay xëy na am na lenn lu mu mës a air bu mu mës a yëkkati ci gëstu gi nga koy gëstu mu am ci air boo xamante ni des na ci yow sàllaaw nañuy des ci yow sax bari na ndax koy gëstu moom daanaka bari na ay air yoo xamante ni yaa ngi koy bàyyi xel ñëwal ma ci benn air boo xamante ni frappé na la. Seex Bamba sukuran yaa Mawlana yaa nu teral nda yaa nu jox lu kenn amul ëpp toon awaaw doy loolu doy daa am solo te yaa nu doy te yak ëllëg yaa gën ci ndey yaa gën ci baay xëy suba teele moo sa turu umag wey day taxa mucc tey waral sa mbir gaaw jaakara xar baax a gan xaram de tey ay jeexital ndax noon yawoon ba nga ñëwee nga leen baal ya mokk naan woy fu ma jëm mag sama ñi fa mun ko ak nakir la ni ñeewee sa ñi waaw loolu moom doon na tamit air boo xam ne tamit dañ koy fooye bu baax a baax a baax te loolu bokk na ci waaw si singalam yu mu jot a def waaw barki borom Touba ndeysaan macha allah Khalil du fi toog nag te fan yële passé wolofal yi nga xamante ni ci mel ne ñoom sëñ Mor Kayre et tout te nga ànd ci ak ci mel ne sëñ Bamba Ngom